roy fi maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon kada tagg baayum Saaliw maami Basmile ma jóg roy ci maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon kada tagg baayum Saaliw maami Basmile su may tagg Sëriñ Saaliw mbégam gaa yi xarnu bee ci barkeb Sëriñ Muusa Kasa maam Jalaay dale gannaaw bismillaahi barki Seex Bamba xaayidi ilaa najlihi seyqi suyooqi mu amali xelaw looti leen mbooloo mi dég looti cant gi ma tagg fi Sëriñ Saaliw mbégam gaayu baax yi le xarit baax du weesu baax bu Seex Bamba del si woon yonente bi teewaat fii du tax man ma jóg fi le Sëriñ Saaliw ooy Seex Bamba tey jii ci xarnu bee te Seex Bamba moo yónneen dëggaleen ko waajile xarit yàlla ak yónneen te beek Bamba benn lañ dañoo bokkul luñ bañ bokkul luñ bëgg waajile Sëriñ Saaliw wooy seen ndaw ci bii xarnu doy na ma bu may dellu gannaaw mu ko yal nan ma dimbali sangub sangi yaa ngi sangub sangi yaa ngi sangub sangi yaa ngi kuy géwél way ko war na la Sëriñ Saaliw wooy Seex Bamba tey jii ci suuf si le ki la yor ji koy Seex Bamba booleek yu Mustafa booleek yu Mustafa alayhi salaatullaahi moom ñooña ñole subu sayri ak asaani ak bi del si woon dinan tagg Sëriñ Saaliw ndemoo wuutu ñooñale jikkoom yaa ngi nii may lim dëggal leen te déglu ma ga Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile jikkoom yaa ngi nii may lim dëggal leen te déglu ma ka Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile nabiyut ci lay doore Sëriñ Badi Mustafa alayhi salaatullaahi moom ñooña ak ñale nabiyun ci lay doore Sëriñ Badi Mustafa xalilun abibun misluhu deer ci gaayile najiyun xaribun yeggaleel way wi soomane Sëriñ Saaliw wooganneen bi lu ñu wuute yow mi le naqiyun taqiyun Saalihun wax ji sotti far wa wallahi kii mooy kooka seetlul ma yow mi le nabiyun adibun waaya it ba way wa mat ji koy Sëriñ Saaliw lan fi doot lim nangul mali naziyun bila qisin alimun muallamun saqiyun bila manin tabeem bir na gaayile najibun ajibun nasibun wa huwa nasikun huwa al-amiru nahi xerawlul ma yeggale naqibun raqibun mustajibun musasabun masiun malasun wa mawaatin ku dendale Sëriñ Bamba ak yoneen bi ñooy lenn far te Seex Saaliw ak Seex Bamba dañ leen di jaawale melay Mustafa al Muxtaaru Sëriñ Saaliw ko yor
da ko roy ci baayam boor lekook lañ ko donnale nasibun suata ya muqaddamun ala naasi fii sal arsi mooy leen ci waajile ku xam Sëriñ Saaliw xam ne saay wax lu dëggu la dëggal leen ku dëggal yokku yéet déglu kadile jikkoom ak jikkoy Yonent bi lu ñu te xawma ko kilay kooka moom nag dootu am kem ci dun bile sangub sang yaa ngi gaay bi xarnu moo ci gën jógal bàkku yow doocu ne yaa man ci mbëriile danga doon booleek roy ndamul am nga ndam yu rëy wallahi yaay xaadim ñi xam ñépp a wax li le ña gis Bàmba gis ko wax ne seen leen nu wuutewul ci saayir si ak baatin bi mooy Bàmba waajile ragal gaag dëggal gaag nga ak xer ga yaa ko yor te yaa yor ngorom gaag fulla jaag mat ga yow mi le doxee na wuteey woowaak waxee na wayaa ko yor jëfeenam ja ak yéenéem ja yi min ci yow mi le danga yaatu am yërmande Seex Bàmba ngay ni rool lewet gaag we gom gaa ngi fi yow yaa di kookale defoo kuy gaddee kay gedde xebaate doo ko def te doo xas mindeef doo ŋàññi yaa maandu waajile nangul Mbàkke yaay Seex Bàmba fulaam ja yaa ko yor danga donnu kii roy kii tabeem ngaa fi yow mile bu niir wi di taw doon roy ci yow kenn du jooyati mara xiif ci duniyaa mukk yaa man ci tapile meew mi defoo kuy xiina ka yëngu doora taw say may mbégte lay àndal amoo kem ci gaayile lewet laa ne ñoom do ci yow lañ ko doon roye te yaa dàqa muñ kat yi semal nga suuf si le amoo dara ci dor te njariñ rekk yaa di keru garab ak Tuuba nga yaa gën ci ker yi le amooy dég sa meññan ñor te neex ñéppayam ci yow ku yendal fi sa ker doo te tàggoo ki xéewale ku la yóbbu la Seex Bàmba lay naat i xarnu bee bu nee nit la facceer gaaw ne mooy maami dafile dara jàllatul mahwaak lay weesu naat Seex Bàmba lay teer ci xarnu bee bu nee nit la facceer gaaw ne mooy maami dafile lay weesu naat Seex Bàmba lay teer ci xarnu bee bu nee ni la fajleen gaaw ne mooy maami doo fiile lu ngeen wuta yaak Seex Bàmba man moo du xaw ma ko li ma gis ci yow laa boole ak liñ ma nettali te seet naa ko seetal ko lu ñu wute xaw ma ko nangul Mbàkke yaay waajooja ñun ñoo ngi roy ñale ngiram Seexu Bàmba ma fi xalloon ngaaw di wey ku leen topp tey roy ñooña yow dang ko yeggale Sëriñ Bàmba lam daa digle ngay digle yow ba tey lu dul loola jaajëf Mbàkke yal nan nu dimbali liggéey jaamu Yàlla ak jàng te julli waxtu yi di weer weeru koor ngay digle yal nan nu dimbali yaram ndaw ñi warul maal mag ñi tey wattu tooñ bu wér amub yarte am teggin nga nuy santu ñun ñi le
muñ ak sant ak góor-góorlu tey jàng xam-xamoo ngiram gaayu baax yooye nga soob yow sa gaayile te yéene di yor mbooleem gone xarnu biinu ne di leen yar ci lislaam ngeen ji diiney borom bi le te yéene di yor mbooleem gone xarnu biinu ne di leen yar ci lislaam ngeen ji diiney borom bi le amin yàlla na rabbal arsi guddal sa fan bu wér wéral saw yaram taggul la cat yaak sa gaayile samay bokk ak sa bopp jox naa la lépp tey te saa yéene sellal naa ko jébbal la waajile ndegam toppoob yonent mooy topp yàlla kon maye man ci yow mi far te jàppe la mursali te doy loolaan xayrin te ñaan yàlla ay ndimbal ba man lay defal yu tax sa xol te ci man mi le ndaxam baax du weesug baax bu Seex Bamba del si woon yonente bi teewaat fii du tax man ma jóg fii de ndaxam kooka yonente beeg Bamba benn lañ dañoo bokkuluñ bañ bokkuluñ bëgg waajile ña toppat Sëriñ Tuubaa ngi duñ jóg fi yow mi lee ku dem del si kon naa jege tey sant man file sama yangu ak saa dal gi jox naa la lépp tey te saa yéena sellal naa ko jébbal la waajile samay jëf li muy tuuti jox naa la lépp tey te saa yéene sellal naa ko jébbal la waajile su fekkee amoon naa cër ca maam Aadama ak Awa jëlal cër ba man def naa ko hadiya faqbali tabaaraka fiikum Mbàkke ñun sant moonu war sunuy maam ba ñuy tol nii amuñ woon lu mel ni le ku doon war ci biir réew mi di wut daara kem sa joj du gis mukk yaa baax mooy yoreb donga waajile yow lañ ma see gis kuy tabax daara Mbàkke yow ni ngay def sa dongab daara jaaxal na seexile ndaxam lañ xamoon cib donga yalwaa ni doorañ te yow mii sa njël daa sax ci say daara waajile dangay togg añ ngoon jot nga toggal ñu reer yu doy te dox ñuy kafeek warga gi suukar ñu tàngali te say donga duñ yalwaani ay mbubbu mbaatu bay dangay xotti tergaal ñalu daleen di séddale way mu bu saabook dal lii lépp ngay joxe di wuteere jox nu teg ca kuy xëy di jàngale dangay jànguloo Qur'aanu te digle wattu ko di santaane jàngam bind ngir bind kaamili xasaayid yi dang ceemoon lu diiwaana bis bu set ñu koy jooru ngay digle ñu jàngale tabaaraka fiikum Mbàkke rabbul bariyati te guddal sa fan wi may la ak wer nga yeggale tabaaraka fiikum Mbàkke rabbul bariyati te guddal sa fan wi may la ak wer nga yeggale seena ci Seex Bàmbaak njabootam gi neel amiin te nangul ma saa way wi li wàcci ka faqbali wala naa di ko njàngal aruudaak bayaana tey aman leena way diiwaan yaaram di jàngale hamdal li rabbil arsi ak cant war na ma sellal ko ndax lii ñu ma dolli dimbali bi may ñëw fi yow dey Mbàkke
aqaala qawmako te maa ngi di way suguran jasilan mu jàmmali mayem fii te ñëw nag dénk képp ku di murit te nekk ci daaray sakkurit waa te bëgg a raw xarit dëgg maa ngi lay dénk déglul te jéema jëf ndegam yow dangay sàkku yi ngërëm kaay nu ànd daw nanuy boole wax ak jëf ne wax rekk kala doyul nanuy jéema sellal jëfi nañ xeeb te bañ di naw xarit rekk bul rëy rëylu bul geestu bul di bañ na ngay moytu njistal faw waaqul te bul taxaw xarit rekk bul rëy rëylu bul geestu bul di bañ na ngay moytu njistal faw waaqul te bul taxaw na ngay jàng alxuraanu te julli waxtu yi na ngay jàpp looy tiim rekk te jàppoo ko leemu raw xasaay di farlul jàng de yëkkatee karim na ngay fonk saw njàngin na ngay roy di wax ca kaw sa jawrin ji nag farlul ci topp ko lum la wax sëriñ bee ko wax lii xam ko lum digle nang caaw ku fi waaju baax fonkal te say nawle ngay teral na ngay moytu jëw bul jëw te bul déglu mukki jëw te bul yàq bul seetaat bu ñu yàqe deel defar na ngay noppi mbaa ngay wax lu baax bul di wax lu sew na ngay feexalit sab xol te bul yéene nit lu bon rafet njortu moom it baax na lii nay sa jikko yow yëram ndaw ñi war maal mag di laa biire say moroom di leen yéene li nga yéene sa bopp kon nga raw na ngay moytu tooñ bul tooñ te bul fayu mukki tooñ ku tooñ nga la yow jéggal ko kon yàlla fay la yow lu baax ak lu bon du ñand lii xam ko yow xarit di sàkkuy ngërëm tey tooñ lu bon laa ngi dee ko daw ki lay woo di waar kay daggi kay dénk nang ko xam ki lay wax lu dul toppal ndigal koo ka dee ko daw na ngay jëf ndigal foo tollu del moytu ay tere defal àndandoo koo xam ne yitteem jamang ca kaw xarit dëgg nan fas jom te dénkaane bii jëfeel fa wallahi kon doo réccu jàngal te den ci yow saxaar ga yi kay tabbi jekkil sa xel na dal saxaar gee di sëriñ saaliw xarit raay bi moo ci aw saxaar gaa ngi nii kay tabbi jekkil sa xel na dal saxaar gee di sëriñ saaliw xarit raay bi moo ci aw ndaxam raay bi moo yoon wi fi Seex Bamba bàyyi woon liggéey jaamu yàlla ak jàng ngir maa ngi min ci aw yaa Rabbi may nu mucc akuk wér te guldu man saxal nu ci ak njub may nu war sa u yaawu lew gannaaw bu ñameerin waan yu sell ci sang bi di Seex Saalihu jàmbaar ji góor yàlla yépp naw na buur yàlla guddal aw fanam lool te may ko wér barim naal mu yeggale lépp nee leen amin ca kaw taxaw looti na tey sant buur yàlla mi nu jox sëriñ Saalihu mi féete góor yàlla yépp kaw salaatun wa taslimun ala xayri mursalin ala li wal asaabi fekk jant baa ngi daw ala man si waarit waani duñ ko sàkku ñoori daw